Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue avec ce jour spécial qui constitue l'anniversaire de l'indépendance du Sénégal, 64e indépendance, anniversaire d'indépendance du Sénégal, ce 4 avril 2024. Et vous le savez donc, pour la circonstance, le président de la République, son Excellence, M. Bassirou Diomaye Faye, va procéder à une cérémonie de levée des couleurs au Palais de la République. Ce sera dans quelques instants avec tout son gouvernement pour ce jour spécial de notre accession à la souveraineté internationale. Alors, sans plus tarder, nous allons tout de suite retrouver Aboubakry Kane qui est au Palais de la République. Aboubakry, bonjour. Je vous aperçois. Bienvenue et bonne fête d'indépendance. Bonne fête d'indépendance également à tout le peuple sénégalais. Merci, Cheikh Ahmadou Bamba Gueye. Bienvenue au Palais de la République où le décor est déjà campé pour vous faire vivre donc le 64e anniversaire de l'accession du Sénégal à la souveraineté internationale, la première avec le plus jeune président élu de l'histoire politique du Sénégal, en l'occurrence son Excellence Bassirou Diomaye Faye. Avec moi pour vous faire vivre donc ces moments de télévision, Omar Nying. Omar, aujourd'hui est un grand jour, comme Bamba l'a dit, un jour qui consacre l'accession du Sénégal à la souveraineté internationale. La fête de l'indépendance, Aboubakry, bonjour. Bonjour, cher Bamba, et à tous les téléspectateurs de la télévision nationale. C'est un moment extrêmement important, vous l'avez rappelé. Généralement, on avait droit à un défilé sur le boulevard de la nation, grandeur nature, mais cette année, le président de la République nouvellement élu, Bassirou Diomaye Faye, a choisi de célébrer donc cette fête de l'indépendance dans la sobriété. C'est ce qui explique cette cérémonie solennelle de levée des couleurs. Et certainement, je le disais, l'année prochaine, on va renouer avec les festivités, avec un grand défilé et certainement, parce que le contexte, évidemment, va donc s'y prêter. Aujourd'hui, donc, nous sommes au Palais de la République où le président Bassirou Diomaye Faye est attendu exactement à 10 heures. Avant lui, évidemment, il y aura des autorités civiles et militaires qui vont arriver ici, le précéder, donc sur cette place mythique, le Palais de la République qui abrite cette cérémonie solennelle, Aboubakry. Effectivement, Omar, vous l'avez si bien dit, 2 jours seulement après sa prestation de serment, le président Bassirou Diomaye Faye a opté donc pour une cérémonie solennelle de levée des couleurs à la place du traditionnel défilé civil et militaire à la place de la nation, ou encore la prise d'armes à la place de l'indépendance. Il a opté donc pour la levée des couleurs, une cérémonie militaire solennelle qui marque donc le 64e anniversaire de l'accession du Sénégal à la souveraineté internationale. Ce sera donc des grands moments qui vont marquer donc cette cérémonie, la première du président nouvellement élu, et d'importantes autorités sont également attendues ici au Palais de la République, Omar. Oui, effectivement, des autorités civiles et militaires, parce qu'Aboubakry, vous savez, hein, le 4 avril, c'est également la fête des forces armées. C'est pourquoi ils seront présents, ceux qui dirigent ces institutions de notre armée nationale, mais également sont attendus ici les présidents d'institutions, à savoir le président du Conseil économique, social et environnemental, le Haut Conseil des collectivités territoriales, mais également le président de l'Assemblée nationale. Je devais commencer d'ailleurs par lui. Donc il y aura également le Premier ministre. Toutes ces autorités vont donc arriver ici avant le président de la République, dont la venue ici au palais est prévue, je le rappelle, à 10 heures précises. Et à ce moment-là, on donc procédera à cette cérémonie symbolique de levée des couleurs. Vous les apercevez, donc la mise en place est déjà terminée. On voit le détachement de la garde présidentielle qui va donc faire les honneurs aux autorités qui seront ici présentes sur le perron
sur le perron d'honneur donc du palais de la République Aboubacry. Amar ni nga ko waxee noonu la Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko sànq tey bés bu màgg la ndax bés boo xam ni la Sénégal day màggal bés bi mu moomee boppam mu di juróom benn fukk ak ñeenteelu anniversaire indépendance su Sénégal ñu nag fii ci makkaanu njiitu réew mi RTS indi fi dispositif bu am solo pour waneleeg askan wi li nga xam ne mooy xew fii ñu ngi xaarandi donc njiitu réew mu bees mi di Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar fii ci bu 10 heures jotee laata muy ñëw nag am na yeneen autorités yoo xam ne ñu ngi leen di xaar ñu ñëw war a mën a fekkee lii di levée des couleurs fii ci palais de la République li ñu leen mën a xamal rek moo di kii nga xam ni mooy le colonel Adama Gueye di gouverneur militaire du palais moom jot na yegg si ba palais donc ñu ngi xaarandi yeneen autorités yi comme ni ko Omar waxee président assemblée nationale président conseil économique social et environnemental waaye itam yeneen autorités yoo xam ne dinañ ñëw fekkee lii nga xam ni mooy levée des couleurs ñu koy amal fii ci makkaanu njiitu réew mi. Voilà, Aboubacry, à l'instant ñu ngi apercevoir ki nga xam ni mooy chef d'état-major particulier du président de la République moom mooy ñëw nii kon ñu koy defal ay honneur ngir rek dalal ko jàmm ci cérémonie bu am solo bi. L'arrivée du chef d'état-major général particulier du chef de l'État. À sa suite, il y aura certainement d'autres généraux qui vont venir donc retrouver les autorités ici au palais de la République. Omar mu di loo xam ni day wane ni rek yëf yi tàmbali na fii ci palais de la République. Absolument. Aboubacry di nga gis ñeneen ñu ñëw ndax comme ni ma ko waxee autorités yi nga xam ni ñoom ñoo représenté armée bi ñoom ñooy jiitu président de la République waaye tamit yeneen président d'institution yi wax nga ko léegi chef d'état-major particulier du président de la République moom moo ñëw noonu léegi nag ci programme bi dafa naa kii war a yegsi après moom mooy kii nga xam ni mooy le général de corps d'armée chef d'état-major des armées moom moo war a yegsi wala le grand chancelier dafa naa le grand chancelier dans tous les cas on va l'apercevoir bu yegsee rek kon ñu bàyyi ngeen dund li nga xam ne mooy accueil bi ñu koy réserver donc en principe chef d'état le général grand chancelier moom mooy ñëw bu ci noppee waa may seignan après je pense que si le SEMGA di ñëw ak ki nga xamante ni moo diriger gendarmerie muy le haut commandant de la gendarmerie nationale donc ñoom ñëpp kon dinañu teew fii ci kanam su ko defee ñu ñëw précéder président de la République ak yeneen chef d'institution yi ndax noonu la cérémonie bi daan demee fii bu njiitu réew mi yegsee nag ñuy soog a tàmbali levée des couleurs bi ci 10 heures lañ ko prévoir maa ngi koy fàttali Aboubacry. Effectivement, donc après l'arrivée du chef d'état-major particulier du chef de l'État, il est attendu l'arrivée du grand chancelier, mais également celle du SEMGA, le chef d'état-major général des forces armées, mais aussi, comme vous l'avez dit, le haut commandant de la gendarmerie nationale, directeur de la justice militaire, en l'occurrence le général Moussa Fall. Mais il y aura également les présidents d'institutions, il y aura également le nouveau Premier ministre Ousmane Sonko, qui fera partie des proches collaborateurs du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui sont donc attendus ici au Palais de la République. Oui, Aboubacry ni nga ko waxee rek mu nekk lu am solo kon cérémonie boo xam ni ñu fàttali ko mbokk yi fii lañ koy defee ci Palais de la République muy levée des couleurs
loolu nag li ko waral mooy président Bassirou Diomaye Faye def ko fas yéene célébrer 4 avril fête de l'indépendance dans la sobriété moo waral kon ñuy def cérémonie de levée des couleurs bi kon Aboubacry beneen à l'arrivée des officiers généraux. beneen général mooy ñëw noonu. Monsieur le général d'armée de corps d'armée, grand chancelier de l'ordre national du Lion. Grand chancelier comme ni ñu ko waxee. Monsieur le général de corps d'armée, chef d'état-major des armées. De monsieur le général de corps d'armée, haut commandant de la gendarmerie nationale et directeur de la justice militaire. dafa naa ñuy ñëw. Arrivée groupée des officiers généraux. Présentez. Stop. Arrivé ñetti généraux yi, en l'occurrence le général Meïssegnan, grand chancelier, mais aussi le SEMGA et le haut commandant de la gendarmerie nationale, directeur de la justice militaire. Omar ñaari fan rek donc ginnaaw bi nga xamante ne njiitu réew mu bees mi di Bassirou Diomaye Faye waat na di prestation de serment mu opté donc pour amal lii nga xam ni moo di levée des couleurs fii ci palais de la République wuute ak li ñu daan gis mu di 4 avril bu ànd ak défilé militaire et civil fële ci place de la nation wala sax prise d'armes ci place de l'indépendance moom nag ñaari fan ginnaaw bi mu toogee rek mu opté donc pour amal fii ci makkaanu njiitu réew mi li nga xam ni mooy levée des couleurs ngir màggal donc li nga xam ni mooy 64e anniversaire indépendance suñu réew di Sénégal. voilà juróom benn fukki yoon ak ñeent muy 64e anniversaire de l'indépendance du Sénégal gannaaw nag ba officiers généraux yooyu ñëwee maanaam SEMGA au commandant de la gendarmerie ak ki nga xamante ni moom moo di chancelier le général Niang dañu opté donc gis nga Aboubacry pour des arrivées groupées donc ci loolu sax mën naa wax ni ñii ñuy xaar après officiers généraux yooyu mooy ñaari ministre yi nga xamante ni ñoo tënk wala boog ñoo jiite kaaraange réew mi muy le ministre des forces armées ak le ministre de l'intérieur donc ñoom ñaar ñooy ñëwandoo suñu sukkandikoo ci programme bi dañ leen di boole ñoom ñaar ñu ànd ñëw donc ni ñu ko gisee ci officiers généraux yi nga xamante ni ñoom ñoo leen jiitu en tout cas mu nekk ñaari ministre Mokhtar Cissé Mouhamadou Mokhtar Cissé ak ki nga xamante ni mooy Oumar Youm en principe normalement ñoom ñooy ànd ñëw fii ci palais de la République Aboubacry. Effectivement, après donc l'arrivée des généraux, il est attendu, comme vous l'avez dit, celle du ministre de l'Intérieur, Mouhamadou Mokhtar Cissé, en compagnie du ministre des Forces armées, Maître Oumar Youm, qui ne vont pas tarder donc à faire leur entrée ici au palais de la République. Et après eux, on aura également l'arrivée des présidents d'institutions. Voilà, voilà. Dans un instant, nous allons assister à l'arrivée groupée de monsieur le ministre. Il s'agit de monsieur le ministre, directeur du cabinet du président de la République, et de monsieur le ministre, secrétaire général de la présidence. Arrivée groupée de monsieur le ministre. Présentez. Stop.
voilà mu ngi donc ministre de l'intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé mi dénk biir réew mi mu ñëw nag ànd ak Omar ñaari collaborateur yu yees yi nga xam ni bokk na ci ñi ñi njëkk tabb ci régime son excellence Bassirou Diomaye Faye mu di Mary Teuw Niane directeur de cabinet du président de la République mais également Oumar Samba Ba secrétaire général de la présidence de la République. Voilà mu wute kon li ñu annoncé ci programme bi ndax dañ ne woon ministre de l'intérieur la ak MFA ministre des forces armées mais donc comme niñ ko gisee les nouveaux ministres directeur de cabinet et ministre secrétaire général ñoom ñoo ànd ak ministre de l'intérieur kon ci arrivé boobu nga xamante ni dund nañ ko léegi nag su fekkente ni ne sukkandiku nañu ba léegi ci programme bi donc dinañu assister à l'arrivée des présidents d'institutions donc ñoom it dafa naa ni arrivée groupée lay nekk suma juumul on attendra de voir mais ci programme bi en tout cas loolu la ñu prévoir mu nekk président des institutions président assemblée nationale premier ministre président conseil économique social et environnemental présidente au conseil des collectivités territoriales en principe ñoom ñoo ci war a topp bu ñu yegsee nag ñoom si la njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye di yegsi 10 heures en principe ngir rek ñu tàmbali cérémonie bi. Effectivement, après l'arrivée donc des autorités militaires, on a assisté à l'instant à l'arrivée des autorités civiles, notamment le ministre de l'Intérieur, en compagnie donc des tout nouveaux collaborateurs du président Bassirou Diomaye Faye, le ministre directeur de cabinet Mary Teuw Niane, mais également le ministre secrétaire général de la présidence Oumar Samba Ba. Il s'en suivra donc l'arrivée des présidents d'institutions, comme vous l'avez annoncé. Il s'agira du Premier ministre, du président du Conseil économique, social et environnemental, mais également de la présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales qui devrait arriver également en même temps ici au Palais de la République. Ouais, et on aperçoit à l'instant des visages qui nous sont familiers, Aboubakri, des gendarmes qui collaborent avec nous ici au Palais de la République, notamment le commandant Ndong et le colonel Ndiaye et d'autres gendarmes qui assurent la sécurité ici, de même que les autres, la garde rapprochée. C'est l'instant, c'est le moment de leur rendre un vibrant hommage parce qu'ils abattent un travail extrêmement important, notamment dans la sécurité du président de la République, de même que bien sûr ce détachement de la garde présidentielle qui assure les honneurs en de pareilles circonstances. Donc c'est le moment, puisque c'est la fête des forces armées aussi, c'est l'occasion pour nous de leur souhaiter une excellente fête aujourd'hui, 4 avril, Aboubakri. Effectivement xam nga feetu 4 avril mooy dañuy màggal bés bi nga xam ni ci la Sénégal moom boppam mu di fête boo xam ni Sénégal yëpp ko bokk waaye nag ñi nga xam ni ñooy takk der yi ñu am ci cër bu am solo rawatina nag tey ci li nga xam ni mooy levée des couleurs mu am benn détachement donc de la garde présidentielle boo xam ni mu am honneur tey amal li nga xam ni mooy am fii ci palais de la République mooy honneur yi ñu war a delloo njiit réew mi di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Voilà le général Moussa Fall qu'on ne présente plus, qui joue un rôle également extrêmement important dans la sécurisation du pays, de même que les autres officiers généraux d'ailleurs, le Semga Cissé et tous les autres. Vraiment, on leur doit beaucoup. C'est forces de défense et de sécurité parce que ñu luñ koy waxee ci wolof suñu tëddee bay nelaw suñu kër yi guddi gu nekk dafa naa ñoom lañ ko war a santé gërëm leen ko parce que saa su ne ñu ngi farlu ngir rek aar réew mi
waaye tamit aar ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal muy askan wi donc lu am solo la kon ñu bàyyi leen ngeen ànd ak ñun xool autorité yi nga xam ni ñoom ñooy ñëw ci jamono ji fii ci perron d'honneur bu palais de la République. Le président du Conseil économique, social et environnemental et de Monsieur le Premier ministre. ki nga xam ni mooy maître de cérémonie bi mu ngi doon donc annoncé arrivée premier ministre mu war a ànd ak présidente conseil au conseil des collectivités territoriales ak ki nga xam ni mooy président conseil économique social et environnemental. voilà muy institution yi nga xam ni ñoom ñoo ngànk réew mi ginnaaw président de la république nga xam ni moom moo jiitu ci institution yooyu la. kon ñeneen ñi topp ci moom muy président assemblée nationale ak conseil des collectivités territoriales président conseil économique social et environnemental ñooñu kon di institution yu am solo maître de cérémonie bi annoncé na dafa na premier ministre ak président conseil économique social et environnemental donc su fekkee jàppandi na dafa naa dinañ leen gis ñu yagsi fii ci palais de la République balaa président de la République Bassirou Diomaye Faye di yagsi ndax noonu lañ ko tëralee ci doxalinu cérémonie bi muy lu am solo Aboubacry ñi ngi doon waxtaan ci rôle bu am solo bi nga xam ni force de défense et de sécurité yi ñu ngi koy joué ci suñu réew muy loo xam ni baax na ñu koy fàttali waaye tamit di leen ci sant di leen gërëm ci seen taxawaay. di fàttali également que thème ren bi d'ailleurs ci loolu la jëm mu di le rôle des forces armées dans la cohésion nationale te démb njiitu réew mi ci discours bi nga xam ni mooy discours bi mu njëkk amal fàttali na ko mooy li muy woote mooy jàmm li muy woote mooy Sénégal ànd doon benn ñu ànd juboo donc daa di doxal. te li muy mandargal rek instant bi nii mooy que ni état continuité la ndax président d'institution yi nga xam ni tudd nañ leen sànq ci régime mu président Macky Sall lañ leen fale woon tey ñu war a mën a ñëw teewee lii nga xam ni mooy première donc levée des couleurs bu njiitu réew bu bees di Bassirou Diomaye Faye li ñu wax rek les hommes passent les institutions demeurent mu di lu am solo également ci taarixu Sénégal. waaw noonu la état tëddee ba tax kon loolu sax moo waral gis nga gis teewaayu. Mesdames et messieurs, arrivée des présidents d'institutions. mu doon annoncé sànq léegi la ñuy doog a di yegsi. voilà muy premier ministre di. président conseil économique social et environnemental waaye président assemblée nationale. Présentez. Stop. voilà monsieur Amadou Mame Diop.
Sur fond de la musique des forces armées, vous vivez avec nous l'arrivée du tout nouveau Premier ministre, en l'occurrence Ousmane Sonko, accompagné du président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop, mais également du président du Conseil économique, social et environnemental Abdoulaye Daouda Diallo. Voilà, ils seront complétés par la présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales, Madame Aminata Mbengue Ndiaye, vous l'apercevez. Elle est passée de l'autre côté, donc pour dans un instant, en place, nous allons assister aux côtés des autres institutions. À la revue de son Excellence, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République. Voilà, donc le maître de cérémonie qui vient d'annoncer l'arrivée imminente du président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui dans quelques instants donc va arriver ici au Palais de la République, et ça va marquer donc le début de la cérémonie solennelle de levée des couleurs ici au Palais de la République. Voilà, c'est dans quelques poignées de secondes, on va dire, parce qu'il est 10h moins 2. Dans 2 minutes plus précisément, vous allez apercevoir le président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ici, qui va rejoindre l'assistance, la mise en place déjà prête pour assister, diriger, lui le président, cette cérémonie de levée des couleurs symbolique de la célébration de la fête de l'indépendance de notre pays, 64e du genre Aboubakri. Effectivement, le président de la République va donc à son arrivée passer en revue le détachement de la garde présidentielle avant donc d'assister à la levée des couleurs jusqu'au mât. Et ensuite, il viendra donc saluer les autorités présentes ici au Palais de la République pour assister à cette cérémonie solennelle de levée des couleurs. Voilà, léegi rek kon ngeen gis président Bassirou Diomaye Faye yegsi na fii ci Palais de la République, di ngeen gis maître de cérémonie bi annoncé ko léegi ndax 10 heures pile la waroon dugg si fii 10 heures nag daanaka moins 1 minute. léegi rek ngeen gis ko mu yegsi kon jaar ci tapis rouge bi ñu rendre ko les honneurs. Voilà, ñu bàyyi ak maître de cérémonie. Arrivée et revue de son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République. Présentez. Stop. Voilà, le chef de l'État habillé en tenue traditionnelle, une tenue assez symbolique, hein, parce que c'est la fête de l'indépendance. lii day firndeel rek ni moom li mu doon wax démb lu mu gëm la moo di nañu fexe ba wane ni moom la suñu bopp. Excellence, Monsieur le Président de la République, les honneurs vous sont rendus par un détachement de l'escadron spécial de la garde présidentielle commandé par le lieutenant John Michel Ndiaye. À vos autres, Monsieur le Président de la République.
Stop! Oppo! Kanaba! Moment bu solennel ñu yëkkati drapeau. Présentez! Stop! Attention pour les couleurs! Envoyez! lii nag di bàkku suñu réew di hymne national di wane ne rek ni jëf yi dafa mel ni voilà, c'était donc la levée des couleurs qui consacre la célébration du 64e anniversaire de notre accession à l'indépendance, marquée donc par une levée des couleurs. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye qui est arrivé à 10 h, qui a passé donc en revue le détachement de l'escadron spécial donc de la garde présidentielle, avant de saluer les autorités civiles, mais aussi les autorités militaires, notamment les présidents d'institutions ici présent pour assister avec lui à la levée des couleurs. Omar mu di rek li nga xam ni moom lañ doon xaarandi mu mel ni yëf yi nag mot na. voilà cérémonie bi kon mi ngi noonu Aboubacry ni nga ko waxee rek gannaaw ba mu yegsee fii ci palais de la République moom président Bassirou Diomaye Faye fekk fi autorité yi nga xam ni ñoo jiite l'armée bi waaye tamit autorité yi jiite institution bi ñoom ñëpp ñu ànd kon ñu defal ko revue des troupes. ay honneur ginnaaw gi kon ñu yëkkati drapeau bi loolu kon mooy cérémonie symbolique bi nga xam ni moom la ñu doon amal ngir rek célébrer fête de l'indépendance bu Sénégal ren ni mu ko gisee wala boog ni mu ko dogale moom président Bassirou Diomaye Faye léegi nag gannaaw ba ñu defee cérémonie bi day ànd ak kilifa yooyule fii ci palais de la République ci biir palais bi ngir rek saafonteeg ñoom un grand moment de communion après donc cette cérémonie solennelle de levée des couleurs qui donc marquait la célébration de l'indépendance de l'anniversaire de l'indépendance de la République du Sénégal. C'était donc un moment assez symbolique, Aboubacry, que nous avons eu le plaisir de vous faire vivre. Chers téléspectateurs, donc Abou ma bàyyi la rek nga dellu fële Triangle Sud ak Cheikh Ahmadou Bamba Gueye. voilà ni ko Omar waxee rek Cheikh Ahmadou Bamba Gueye lii la ñu mënoon a jàppandi ci li nga xam ni moo xew tey fii ci makkaanu njiitu réew mi mu di levée des couleurs bi nga xam ni day sargal di màggal bés bi nga xam ni ci la Sénégal moom boppam ñu toll ci 64e anniversaire njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ko bi mu paree nag mu daal di retiré wu ànd ak autorité yi nga xam ni ñoo fekkee cérémonie bi lii la ñu mën a jàppandi ci li fi xewante ci makkaanu njiitu réew mi di présidence de la République.
Aboubakry Kane. Voilà, donc merci beaucoup Aboubakry Kane. Également merci à Oumar Nying qui était ensemble au Palais de la République pour vous faire suivre donc en direct cet temps fort de cette cérémonie de levée des couleurs au Palais de la République avec le 64e anniversaire de l'indépendance du Sénégal, avec la présence des présidents d'institutions mais également des collaborateurs du président de la République, de son cabinet présidentiel et bien entendu les officiers généraux qui sont également présents, le SEMGAL au commandement de la gendarmerie nationale, le grand chancelier de l'Ordre national du Lion et enfin qui ont été rejoints par le président de la République, son Excellence, M. Bassirou Diomaye Faye, qui a présidé cette cérémonie de levée des couleurs qui marque l'anniversaire de notre indépendance du Sénégal, 64e indépendance. Merci de nous avoir tenu compagnie depuis ce matin. Merci de votre fidélité. Passez d'excellents moments en compagnie des programmes de votre télévision nationale.